mel ne wax sëñ Dame Modou mel ne wax mooy suñu tànk di rafetlu lool li ñu gisee ndax ñun dañoo nekk tout tànk di ñëw di la seet si bu ñu la gisee tamit bànneex bi ñuy am yàlla def na xëy na sax mënoo koo natt fa ñu toll ndax suñu waajur bu góor léppam Maam Cheikh Ibrahima Fall la bu ñu ñëwee fii nag ci bis bi nga xam ne dañ leen doon ñaanal ñu mottalee ko ñëw di ziyaare si la nga ñaanal ñu defe naa ne li géwél bi di wax naan bis bi alaa dawme na mat na sëkk loolu daal wax dëgg yàlla mënoo natt sax dayoo ba mu am ci ñun ci suñu xol seet si la bi waxtaan ak yow ndax dañoo bokk lépp te nag suñu waajur bu góor ni mu meloon ci Maam Cheikh Ibrahima Fall dara umpale woo ko ci ndax xam nga ko loolu daal moom laa ci doon teg ñun nag dañu am ñetti saa yoo xam ne nii dañ ko di ci sukkandiku pour daje benn bi mooy bés bi nga xam ne nii ñu wàññeeku ci kër gi ñëpp la ñuy boole di ñaanal di sàkku nag suñ ñaan googu nga dool ci sa yos yàlla nangu ko ñaan nga àgg ci ñoom ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall beneen saaba mooy bu gàmmu jotee dañuy daje fii ñaari at a ngi def nañ ko yeesalaat kër gi te xam ne njaareem gi moo daal barab boo xam ne nii kullu Baye Fall felal daan gàmmoo ñu daal di yeesal loolu di ko def ci kër gi nga ñaanal yàlla dimbali ñu wéyale ko ñetteel bi mooy ndogu yi at mee passé def nañ ci suñu doole ak suñu ñaq doon nañ ñëw àjjuma mu nekk di ñëw di togg ndogu loolu nag bañ koy def ba ñu seetee seen Cheikh jëmb def nañu yéen de yéen a ngi def loo xam ni ëppale wuñ leen ci yàlla yéen de da ngeen a yéex a ñëw sax yéex googu nag ñu rëccoo nañ ko at mu ñett dañoo bëgg mu ñu yokk ko ñaanal ñu at mu jot ñu gën koo yokk ñaanal ñu déwén incha allah bu ko jotee ñu fekk si la fii jox la sa addiya ba pare ànd ak yow ci koor gi loolu daal lañ ci doon bëgg a teg nga ñaanal ci ñaanal say doomi nijaay ak ñii say doomi nijaay rek fi nekk ak say taalibe xam nañ la ñaan yoo ñaanal ñaan yu yéene la te dina agsi ci ñun loolu laa doon wax sa Fall di la gërëm di la sant jërëjëf njaboot gi liin fi indi dëgg-dëgg bokk na ci bégalisi ko moom xamal ko ne ko alali Maam Cheikh Ibrahima Fall lañu seen waajur moom la wan ñoom alali Maam Cheikh Fall lañu li ñu koy bégali ci jotaay bi nag mooy alali Maam Cheikh Ibrahima Fall jii ñu doon booloo nañu àndandoo nañu kennoo nañu nee na kennoo googu ak booloo ak ànd boobu it fu si yéene ànd liggéey la ko Maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko baax ki waxee léegi ne ñu ngi lay dolli dénk taalibe gi nga xamante ni dañu koo doon ñu batale leen ko di la dolli dénk tam Fall bokk gi nga xamante ni mooy deret ju sell ji nga xamante ni Maam Cheikh Ibrahima Fall ko defaran te ngay Maam Cheikh Ibrahima Fall nee daal na tam ñu nga dalal sam xel ci njaboot gépp muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw bitim réew biir réew foofu waaye nekk booloo nañu àndandoo nañu kenn nañu te loolu rek nga bëgg ci sa njaboot nii li nga bëgg nag loolu la ñuy bégale ci jotaay bii di la xamal ne la ñu nga ca loolee na nga leen ko téyel ba bu ca dara yàqu Fall te wóor na leen da ko ànd ak yow daram du yàqu di ñaan nag soo fan gudd lool sëg wér yokk lool di ñaan ci barke maam yu baax ya maanaam li nga bëgg ci Cheikh Modou Fall Mbenda yàlla na nga ko am li Cheikh Modou Fall Mbenda bëgg ci yow yàlla na ko am li nga bëgg ci Maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na nga ko am li Maam Cheikh Ibrahima Fall bëgg ci yow yàlla na ko am jërëjëf Fall. noo ko ànd. alhamdulilah ginnaaw noo ko ànd. nee na yàlla seen foofu yàlla gën a wér yàlla. amiin Fall amiin Fall. jërëjëf jërëjëf Fall jërëjëf Fall. jërëjëf may ne. waaw moom ma taal yaay noonu ma ne. waaw yaay. wallaay Fall. bi nga xamante ni. waaw Cheikh
ñoo ma waaw ne yaay mën koo tax dama ne gënal ñaanal kii mu dem wallaahi Fall waaw maa génne ñaanal wallaahi Fall wallaahi Fall waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu xam naa ñu jottali ay kàddu rek yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci sëriñ bi jëm si mboolem njabootug maam Modou Makhtar gi fi teew ak ñi nga xam ne ñoo nekk sa kër ga ñu amoon yéene teew ñëpp nga xam ne ñi fi teewal na leen sëriñ bi daal mi ngi leen di nuyu mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm naa di bég lool ci jataay bi nga xam ne am ngeen kook moom tey jii teew fi kanamam xam ne mbégteem moom maanaam ni foo ko natt rek weesu na ko ndax yéen da ngeen di ay bokkam da ngeen di ñi nga xam ne yéen la am te ngeen neex a bokkool lool waaye nag bokk gi li muy neex da ngeen koo jaay jënd ko ak taalibe loolu nag sa wajur yi la woon ndax sëñ bi doon nettali jëfi maam Modou Makhtar nu mu defoon ci ak njabootam loola ñun ñi sax li ñu doon ko ne am na luñ ci fekkee loo xam ne nii doyloo googu bàyyi si doon wax ni sëriñ maam Modou Makhtar ni mu ko doyloo woon Cheikh Ibrahima Fall ak ni mu bëggee woon Cheikh Ibra waaye ni mu fonk woon buntam li nga xam ne moo doon buntam ci Cheikh Ibra di kër sëñ Modou Fall Mbenda nga xam ne njabootam gépp da leen a jëloon joyal leen ñu wuti kër Cheikh Ibrahima Fall ci buntu kër sëriñ Modou Fall Mbenda te loola cër la boo xam ne bii bu ko suñ borom cërale woon la ndax moo ko tànnal bokk googee waaye mu neexoon ko lool mu di ko sàmm di ko dundal ñu doyloo woon ko lool dégg nga li sëriñ bi seere nga xam ne sëñ bi daana ko defloo si loo xam ne lu jëm si lu aju si maam Modou Makhtar ak njabootam mu doon lu neex lu rafet loo xam ne mooy firndeel mbégte mi mu am tey si jàkkaarloo ak yéen ngeen ñëw fii teew fi kanamam nga xam ne mbégte mënu koo gën a rëy ndax mbokk moom kenn tànnalu ko sa bopp yàlla ñu tànnal ñun ñëpp ay bokk yàllante mu doon nag ñu neex a bokkal ñoo xam ne waxtu wuñ ko tuddee rek kenn ku ne dina xam ne xol yëpp dana sedd te bu meloon neneen nit du tee nuy ay bokk rek waaye yéen moom fi ngeen féete fu neex a tudd la ndax wet gu ngeen ko tudd rek mu doon wet goo xamante ni gii kenn ku ne bu sañoon bokk sa kenn ku ne bu sañoon ñu boole la sa ndax jom ak fit ak ngor boo ko dindee si lislaam ci ab jullit dara du sa des te loola rek moom ngeen xam moom ngeen donn si seen wajur bu baax wa mu fonkoon ay jarbaatam lool waaye mu doyloo woon leen lool ba nga xam ne daawut def dara te ñëwut si ñoom waaye ñoom it daawuñu taxawal dara te diisowuñu ak moom loola lu wér la loo xam ne ñi mag si jataay bii xam nañ ko kenn ku ne jaxasoo nga ak njaboot gi ba tàyyi si ndigalul maam Modou Makhtar kon nag loolu bu yàlla dogalee tey sëriñ bi toog bay Cheikh Ibrahima Fall ak ngeen teew fi kanamam siyaare si ko loola mbégte mënu koo gën a kawe nag mi ngi leen di ñaanal fan mu gudd ak wér yéene ji ngeen am si liggéeyal ko seen maam ak seen wajur yu baax ya ak liggéeyal ko sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall suñ borom kàttanal leen ba ngeen mane ko na kawe seen jot waaw yàlla kàttanal leen te wéral leen wéral cër yi bu baax ndax nii ko Baye Assis waxee lii ngeen di dundal tey jii leen lu si ne benn bu si nekk rek jar na ab jataay benn bu si ne jar na woote bis ndax bërëb bii fi la maam Modou Makhtar nekkoon yaakaar naa lépp lu bari bokk fi la sosoo ba yàlla ñëw akub dogalam si moom mu demoon ba am nu mu mel waaye ngeen dekkalaat ko ba tey jii ku fa agsi dana xam ne bërëb bii de bërëb bu barkeel la bërëb bii de lëggeel nañ fi yàlla lu yàlla nangu li si dolliku mooy gàmm gii nga xam ne da ngeen koo tànn ngir dundal ko muy bis boo xam ne bii sëñ Tuubaa moom rek la fonkoon te daa ko taxawal sëñ Cheikh Rafal daa ko taxawal ngeen tànn ko di fi daje di fi màggal guddig Rasulullah sallallahu alayhi wasallam si ni ko sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal bëggee ak ni nu ko diglee loolaat mbégte la waaye li si ëpp njariñ wala li si ëpp solo wala bokk na si bokk njaboot gii daje gi ñuy daje ñoom ñëpp wajur yeeg doom yeeg sët yi ak bokk yi ñëpp daje benn bërëb benn bis ñu saafonte xoolante bëti yërmande dimbalante si aw yiw ak lu baax loolu lu ko gën a kawe si ab jullit yàlla sàkku ko kon nag loolu tawféex la joo xamante ni ji sunu borom moo leen ko defal ngeen am ko ñu bari nag bëggoon nañ ko nag ñu bari bëgg nañ ko si ñu mel ni yéen waaye nag suñu borom jagleel na leen ko loolaay sababu sëriñ bi di leen ñaanal yàlla na yàlla sunu borom gën koo dëgëral
mag ñi yàlla na sama borom sàmm leen te bàyyi leen ci kanamu njaboot gi lu yàgg yàlla mën na ko tëliwut dara yàlla bu leen dara metti yàlla na yàlla guddal seeni fal te wéral seeni cër yàlla na ngeen fi yàgg teete njaboot gi ñu yàgg seen ginnaaw ndax lii ngeen def de gone yi tuut tànk yi nga xam ne fekkewuñ lu bari bu nu ko gisee lu néew ëllëg si biir de lu nu fi bàyyi danañ ko sàmm te danañ ko waggar te loolu rek mooy bëgg-bëggu wajur wu ne boo sañoon fa nga teg sa tànk fa mu yem sax njaboot tàmbalee fa nag mottali la sa yéene loolu nag lii dong nag mooy yoon wi kon yàlla leen sama borom jàppale sëriñ bi daal bëgg na lool si ñëw gi ngeen ñëw fi moom daaw si koor gi ba ngeen fa ñëwee nii ngeen taxawee noonu ngeen ko waxee nii ngeen taxawee woon muy taxawaay boo xamante ni bii bu mat sëkk la ngeen ñaanoon sëriñ bi ne ko na nga nu ñaanal ba bu nu delluwaatee koor gi dellu siwaat nu mën a teew fii te booba sëriñ Cheikh jëmm ngeen fi fekkoon waaye tey Cheikh Ibrahima Fall ngeen fekk fii di sëriñ Amdi Modou Mbenn moom nag day wax ni diggam ak sëñ Cheikh jëmb mu wax ni moom amul différence moom daa xam ne lu fi sëñ Cheikh jëmb bàyyi woon amul dara lu mu siy soppi lu nuy wéyal la rek li ñuy wax tubaab di wax continuité waaye amul lu nuy soppi doxin woowu moo ba tax na lu mu fi bàyyi woon rek ndigal lu mu fi bàyyi woon moom loolu la jàpp ne da ko war a wéyal kon loolu tawféex la si murit yëpp nag ndax bu soppi woon doxe nee nit ñëpp doxe ndax tey jii moom la yàlla dogal muy maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na ko fi suñu borom yàggal te wéral ko te sama borom mottali yéeneem ngeen ñaanal ko bu baax ndax yéen bu ngeen ko ñaanalee moom mu am ko lu ngeen ko ñaanal mu dal ko sëriñ baa ngi leen di ñaanal di sàkku ngeen ñaanal ko yàlla na ngeen fi yàgg ñëw te yàgg ko fee fekk barkeb sëñ Tuubaa ak Seera Fall ak ko wér barkeb sëñ Modou Mbenn barkeb sëñ Cheikh Fall waaw ñi jiitu ñëpp nag yàlla leen sama borom dolli ay leer muy njaboot gi jiitu yëpp ngeen tànn di leen ñaanal nga xam ne loolu rek ngeen dese ak ñoom muy njaboot gi jiitu ngeen di leen ñaanal yàlla sama borom nangu ñaan yi te dolli leen yóbbul leen ko fa nu nekk dolli seen i leer bis bi doon bis boo xam ne bii ñañu nekkal danañ xam ne am na lu yees lu tàbbi si ñoom yàlla na ko suñ borom def te taaj ñu si seen barke wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw nu tàllal loxo yi te taataan rek. amiin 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 barke Maam Cheikh Fall amiin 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 barke Maam Cheikh amiin